bokk yi ku bëgg nit ñi jox ko cër saa bu waxee ñu ne tekk bu noppee ñëpp gëm ko nay wax dëgg ndax waxam ji day firndeel yéeneem mag ñi daanañ ko jàngale ci gone goo xam ne daa yaboon aw mag lool loolu yàgg naa am ab sët yàgg naa yab ay maamam du yabeeluk yabeel rek waaye dañ koo may buntu ak xar kanam bu leer bu muy kafe ak ñoom ak reer mu di leen maame daal di def daal saa bu ñëwee ci penc ma fekk leen ñu ne ci jàmm mu ne ndox suuf da koo laal ndox suuf mooy jaan jaana ko màtt mag ñépp ku nekk jóg ak lam xam ci ay tegtal bu ñu demee ba def lañ man mu tëë dal muy def na mu doon def bañ jaaxle mu ne dama leen doon naax ñu ne tësër ba benn bis nag jaan dëggantaan laal ko ba mu gis ko ba xam ni mu mel mu daw ñëw ci pénc ma wax la mu daan wax ñu ne bu ñu leen yàqal li ngeen def day wax rek na mu daan waxe luy tax ñu gëm ko rek wax na ko ci bëgg ñu gëm li muy wax yàqalu leen lañ doon waxtaane ak lañ doon def bañ demee nag ba xam ne wax na dëgg jaana ko màtt ndax am na ñu koy xame ci xet gi am na ñu koy làmb xam ñu ne moo ne tey de wax na dëgg ba ñuy laataa jóg ak seeni tegtal yëf yi jéggi ab dayo mu far faatu kon boog koo xam ni saa boo waxee bëgg ñu gëm ko deel wax dëgg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon dénk naa leen ngeen di wax dëgg ndax wax dëgg ci yoonu jub la jaar te yoonu jub woowee àjjana la jëm